Aduna Buzz TV. Aduna Buzz TV. Voilà information bi defe naa ñëpp jot nañ ci depuis démb ba léegi mu ngi lëmbee réseau yi juge bi lekk na décision bi juge bi tabaskee na décision bi juge bi rendre na décision bi du débat bi xam ngeen débat bi mooy lan débat bi mooy dañ koy jëli wala duñ ko jëli waajaay bi yàgg na lool. waajaay wi yàgg na lool mel ni ku bëgg a fase jabar joo doyalagul waajaay wi yàgg na lool jouru tabaski ngeen koy jëli wala jouru màggal wala gàmm lu ngeen ciy def leen ko mu gaaw su ko defee ñun ñu def li ñu war a def yëf yi yàgg na lool mais nag dinaa leen jox benn conseil yéen ñiy dajale ay décision ak ay juge ak ay tribunal ak yéen ñi war a tëj te yor wàllu tëj bi lépp lu ngeen ciy jël décision na ngeen ko toggaat ko bu baax bu leen ko yàq te ñëw toggaat leen ko bu baax a baax te xam ki ngeen di jëli du ko ndaw te xam ne ki ngeen di waajal du ko ndaw te à tout moment carte gi mën naa albatiku bu leen bàyyi nag ba naan c'est trop tard xalaat leen bu baax li ngeen di def jëmale ko ci Seydina Ousmane